waaw lu tax ma bàyyi fii ni Gambia ma dem Europe boobu dëkk bi mu ngi métti parce que bay gerte rek laa doon def mënuma am xaalis. Xam nga nax la, nax la dafa métti ñoom ci foofu ci yoon bu ñu nekkoon ay naxel ay dóor ay yow kenn xamul si loolu lañ nekkoon di dund foofu noonu parce que dañ lay jàppul tey tey dugal la ëllëg nga fayaat ñi jël bàyyi la ci ëllëg ñi jël jàppal la dugalaat la noonu coono boobu rek lañ nekk. Man moo tax man ñu bisi rek mujj laa doon gis ñu man foofu moo ne sax dinaa ñëwaat Gambia man ku ma wax ne dinaa taxawaat fii man la waxuloo nii nga billahi ndax dóor bu ne doon ñàkk dóor bu nekk façon dóor bu nekk dóor nañ mokk. Naxar bi ma gis yoon bi moom kenn mënu la ko waxal sama boos ndax yoon bi naxar bi ba bi nga xamee ne commencé nga dugg si yoon bi rek nga commencé gis naxar bi balaa nga àgg Libya foofu nag moom mooy bi nga xamante mooy gën a métti moom ci biir foofu noonu yoon bi moom façon bu ne danañ ko gis tet yoon bi because ay revelation bi si yoon bi sa moto pan si yoon bi ngeen da ngay gis ku ñu dee ci yoon bi carrément yow sa boppal te time doo xam la nga ngay def ba de bor àggaguloo yaa ngi gis naxar boobu noonu nga àgg na gën a gis lu gën a métti loolu lu gën a métti loolu lay noonu daj ci biir yoon bi. Because fi ngay toog si néeg bi da ngay gis ñu ngay deer ndoor ci biir néeg bi ñoo xam ne ñu ngi dee ci biir néeg bi waaw ay 3 people 4 people 5 people 6 sax yi loolu métti la gaal bi moom kenn mënu laa wax pousse ne ñun ñaari yoon yoo xamante ni dañuy am affaire ci biir. Waaw man depuis ma ñëw suma famille bi ba léegi man dañ tooy si man dañ jooy trop surtout suma papa nag sama doom bu jigéen moom foogoon na dee naa ci àdduna ma parce que ñoom loolu lañu déggoon ñoom. Waaw man sama advice pour yoon ndaw yi buñ kenn xalaat dem sax because su fekkee moo xam na noonu nekk ci yoon bi wallaay kenn waaye dem sax foofu noonu lu may wax daal mooy nañu bàyyi yoon bi tout tranquillement nañ ko bàyyi foofu tout tranquille waaw yoon bi moom danger la ba egg dem la dem danger dëpp moom alhamdulilah waaye dem bi moom danger la ba egg si Libya yoon bi nekk si yoon bi bëri na trop bu kenn xalaat sax dem foofu noonu waaw loolu laa bëgg wax ndaw yi.